5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñéppay dañ ak réer. boo xoolee adduna bi ci jamono bi ñu toll nii am na lu toll ci 7,7 milliards ci ay nit waaye baa xam nga tamit nit yooyu yëpp fu ñu jóge ci aadama ak ci awa muy lu wér waaye tamit baa xam nga aadama ak awa fu ñu jóge maanaam baa xam nga njëlbeenu adduna ci boppam balaa dara di am yàlla rek moo fi nekkoon te amul fu mu dooree yàlla li mu njëkk a sàkk mooy doron maanaam seesu buur mu toogaat ba si kanam mu sàkk xalima ci la yàlla waxee xalima na ko bindal xalima na ko lan laay bind mu ne ko bindal lépp lu am ak luy am ba keroog mooy jeex xalima bind lépp yàlla toogaat lu toll ci fukki junni at muy soog a sàkk juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf montagne yi géej gi jant bi weer wi ak biddiw yi ak planète yi asamaan yi suuf yi nag yàlla mi ngi ko sàkk ci juróom benn fan rek yàlla bi mu defee loolu pare nag ci la sàkkee ay junne fii ci àdduna waaye junne yooyu nekkuñu woon ay junne yu baax di yàqte àdduna bi di tur deret ba sax malaaka yi dañ daan ñëw di leen dóor di leen tëj ci ay île après junne yooyu ci la yàlla jubloo defar mbindeef bu bees malaaka yi nag bëgg nañoo xam ba xam mbindeef boobu comme ne junne yi rek lay def di yàqte adduna bi di raye ci la malaaka yi ne yàlla bu fekkee da nga bëgg mbindeef bu lay jaamu ñun malaaka yi ñoo koy def lu tax ngay sàkk benn mbindeef boo xam ne di def comme ni junne yi doon def xam ne baaxuñu ci la leen yàlla waxee ne leen xam naa lu ngeen xamul malaaka yi xamuñu woon ne mbindeef yooyu yàlla di sàkk dina am ay yonent dina am ay waliyu ñuy tere seen bakkan ngir bëgg ko mbindeef bu bees tàq mi ngi tudd maam Aadama yàlla ba muy defar Aadama dafa yónni benn malaaka ci àdduna pour mu andil ko bépp xeetu suuf bi ñu dajalee suuf yooyu amoon na suuf su weex amoon na suuf su xonq amoon na suuf su son amoon na suuf su ñuul suuf yooyu li ñu bokkul nag moo tax doomu aadama yi niroowun ñii baax ñii soxor ñii ñuul ñii xees ñii xonq ñii soon suñu maam aadama nag ñi ngi ko sàkk ak suuf suru ajuma bi ñu dolli ndox ci suuf si ci la nekkee ban bi di gën a tal xetu ban bi tamit sensé mel ni comme xott ci biir amul dara des na lu yàgg ci melokaan boobu noonu la ñu defaree suñu maam Adama alayhi salaam malaaka yi nag dañ ko doon xool naan waaw kan mooy mbindeef bii su paree nan lay mel Iblis sax da ka daan war a dugg ci biiram di ko xool ak tiitaange Iblis daan wax malaaka yi naan leen bu leen tiit kii xool naa ko xott kese la ci biir amul dara te suñu borom moom melul noonu te buñ ma ko mayee dinaa ko yàq Iblis commencé na ko Adama ci Adama sax commencé gul dund malaaka yi moom ñoo ngi xaar rek ci la leen yàlla waxee ne leen da ngeen su jotal Adama su ma defee réew ci moom nan la yàlla defee réew ci Adama après lan may xew la la ñuy gis ci épisode bii di ñëw jaar-jaaru doomu Adama
lii moo nekkoon épisode 1 bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte nga aimé ko partage ko ak sa xarit yi. bu fekkee yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ne kat ci seen bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonnez-vous gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am ci sa YouTube directement wasalaam.